gars yi dama bëgg ngeen déglu kàddu yi nga xam ne Ousmane Sonko yëkkati na ko jëmale ko ci li nga xam ni moo di suñu alalum réew Sénégal jëm ci pétrole ak gaz ak exploitation bi nga xam ni Sénégal mi ngi koy waaj a def Ousmane Sonko yëkkati ci ay kàddu yu am solo moom lañ leen di dégtal bu ñu noppee daal di dikk ci suñu ab chronique. yéen laa bëgg a waxal yéen Sénégal yéen waa Saint-Louis ñëpp Macky Sall dafa jaay suñu gaz ànd ci ak rakam Aliou Sall ñu dem jël benn saay-saay bu ñuy wax Franck Timis dégg leen ma fa ñu dem jël benn saay-saay bu ñuy wax Franck Timis daal koy signer jox ko suñu gaz ci anam goo xam ne musiba la ci ñun. xam ngeen tey soo buggee gagné ci sa ressource naturelle ci ñett ngay gagné bu njëkk bi mooy fexeel ba les droits parce que genre société de fait la nga fexe ba droit yi nga ëppale xam ngeen ñun ñaata la ñu am ci droit yi 10% lañ ci am 10% tubaab bi ñoo moom les 90%. ñun ñëpp dégg nañ li nga xam ne Ousmane Sonko wax na ko mu nekk loo xam ne nag buñ ci jugal léegi nii Sénégal dina nekk ci guuta buñ ci jugal léegi nii Sénégal dina am pertement bu rëy boo xam ne duñu xam fan lañ koy waxee pertement boo xam ne nag dina nekk abadan daay man ci loo xam ne waroon nañ cee jaaree daal di tekki ñun ñëpp nekk ci jàmm ak salaam réew mi naat am lépp loo xam ne moom lañ bëgg am comme ni que pays occidentaux yi amee waaye nag loolee ci échec la jëm ndax comme ni ngeen ko déggee Ousmane Sonko waxee ko président Macky Sall moo nar a yàq lépp moom ak rakkam Aliou Sall ak Franck Timis mi nga xam ne moom la ci tudd nekk ñoo xam ne alalu réew mi yëpp jël nañ ko daal di def ci seeni ay poche nekk ñoo xam ne ay bandits financiers lañ lor nañ Sénégalais yëpp jël suñu alal bi kenn xamul fuñ ko dugal tey jii li nga xam ne am na ci Sénégal bés buñ ko bàyyee mu continuer nekk toujours avec le régime de Macky Sall dina nekk loraange gu mag a mag moo tax nag dafa jot kii di Ousmane Sonko ñu daal di koy jàppale moom ak ay ñoñam ñu daal di jël nguurab Sénégal ba nga xam ni problème yi fi am yëpp ñu daal di koy mën a régler te ba noppi itam nangu ci président Macky Sall ak rakkam suñu alal ji ñu jël tayle ko ci tubaab yi renégocier tous les contrats ba nga xam ne Sénégal au lieu de 10% dina am 70 ba 80% société d'exploitation bi doog a mën a jël li ci des. waaye nag ni ñu yoree réew mi nii jamono ji ñu toll nii ak le président Macky Sall nekk na lu ñaaw nekk na loo xam ne rafetul benn yoon te nag sénégalais yi dong ñoom ñoo ciy loru kon nag ñun ñëpp la ñu jug daal di taxaw góorgóorlu pour jéem fi jëlee nguur gii di nguurab Macky Sall ndax buñ ko deful ci ay jafe-jafe la ñuy continuer di dëkk te bu boobaa sénégalais bu ci nekk di nga am loo xam ne di nga ko réccu fa nga toog te bu boobaa tu seras le principal responsable ndax kenn ku ci nekk ci ñun muy man muy yow ñoo war a jug jël suñu ay responsabilité ngir li nga xam ne bëgg nañ ko ci réew mi ñu daal di koy matal. mbokki internet yi safoo seetaan AGT News abonné leen ci suñu chaîne saa su ne ngeen di am ay xibaar ak i jàngat yu wér te wóor.